baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. ginnaaw pëccoxoo bi nga xam ni nemmeeku woon nañ ko dem ca terminus Liberté 5 niki tey nag dafa mel ni direction bu Dakar Dem Dikk jël na ay ndogal yu yees liñ fa gis ay nit yu ñëw di jënd ticket bariwuñ loolu. waaye Biram Faye moom comprendrewul benn yoon problème ya nga xam ni amoon na niki démb. Le système a été, je crois quoi. Chaque week-end, je voyage par Dem Dikk et je passe par mon téléphone. Mais depuis lundi, c'est pas possible. ay fan ngi client yi nga xam ni ñu nga bëgg a dem julli ji seen dëkk ngir màggal tabaski bi ñu ngi jéem a ut ay réservation waaye furaas daani dem ba tax na Omar Ndiaye kenn la si ñoom mi ngi wax jafe-jafe yi nga xam ni jànkonteel na ko. dañ leen doon woo depuis avant ñun ñuy commencé dugg ci semaine mois bi. mais ñu ngi leen doon woo après ñoom ñoo ñu ne ñu ñëw. waaw ñu ñëw le 13 mooy démb. mais démb tam dañ leen doon woo ba sonn mënuñu leen jot après bi ma ñëwee ci laa dégg ñu ne gars yi dañu ne woon dikk bi da ngay ñëw sur place fekk ñun information du ñëpp nag ñoo ko yëg. Ousmane Diallo moom li muy sàkku rek ngir li ni mel ñu saafara ko moo ñu daal di yokk li mu biis yi. fête bi ku nekk bëgg a dem julli gaalement c'est que ñu xam ne yéeg si. donc amoo billet. léegi est-ce que war nañu yokk biis yi pour ñeneen. waaw su amee war nañ ko yokk mais su amul tam on peut prendre une autre main pour aller jot na nag tey ñi nga xam ni ñoom ñooy direction bu Dakar Dem Dikk ngir ñu xoolaat seen bopp anam gi nga xam ni moom la ñuy toppatoowee ñi nga xam ni ñoom ñoo di client yi. war nañ ko xoolaat. baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.